salaamaaleykum patriote ziar naa bu baax a baax donc tey da ngeen gis ni ministre bi nga xam te mooy affaire télécommunication génne na liste presse bi ñi nga xamante ni ñoo war a émettre ñi nga xamante ni ñoo respecté charte yi nga xamante ni nag léegi ñooñ muy ci journal muy ci télé muy ci rajo muy ci yenn site web yi nga xamante ni ñoom la ñu reconnaître ñoom ñi nga xamante ni ñoo war a am ci aide à la presse bi ak yeneen ci loolu am na ñoo xamante ni dañ leen a recalé parce que respecté wuñu charte yi TFM bi respecté charte Sen TV ak yeneen jàll nañu mais daf ci am koo xamante ni muy Pape Matar bi ni Pape Matar dama ko seetaan man franchement man personnellement je savais pas que dafa am site internet man xawma ko woon franchement xawma ko woon maanaam man su ma ko gisee rek pour man Walf la quoi Solution TV am na bu ñoom saa njóogu dama koy suivre mais moom tey laay soog a xam ni dafa am site web te bi ma ko seetaanee muy wax ay wax yoo xamante ni mais waa ji maanaam de arrogant na yaruwul dafa xamadi xamul nu muy waxee ba pare man xuma fan la teg boppam quoi te dama ko dégg ci wax ji mu ni dafay payer indépendance bi mu am indépendance de ton indépendance de parole di wax li mu xalaat moom lay payer moo tax gars yi bloqué ko mais bu doon indépendance parole rek bu dee dañuy bloqué nit parce que indépendance woo xam la liberté woo xam kon Sen TV du jàll TFM sax mun na am du jàll E-Media du jàll ñeneen ak jeneen yow ban indépendance parole nga am lan nga fi wax lan ba war a mën a tax gars yi ni dañ lay bloqué demal nga wuti ay kayit nga déposé te ngeen respecté nit ñi quoi man des fois du ma comprendre gars yi dégg naa ko aussi mu ni ñoom El Malick ñëpp doon na leen invité foofu noonu biñ ko soxlaa comme si biñ soxlaa si tam biñ bëgg am visibilité mais yaa bëri caaxaan waa Pastef ci jëm boppam muy El Malick muy keneen ak keneen ku leen invité yow yaa ci am intérêt ndax bi ñu nekk ci opposition bi ñoom amuñu woon problème ku leen invité ndax ku leen invité yaa ci gagné visibilité yaa ci gagné sa paiement sur YouTube ñoom amuñu problème ku leen invité benn ku leen invité yaa ci am visibilité yaa ci am ay nit abonné ci yow ku féete woon Pastef nekk bi ñu nekkee ci opposition bi képp comme sa site internet da nga ko féetale woon Pastef booy ñoo ñëw abonné ci yow may la doole booy bu ñu xëyee suba fitasu pour désabonné doo gisati dara sa site boobu noonu xawma ko de man xawma ko tey laa soog a xam ne am na bu ñu ne woon Pastef jeunesse bi nañ dem désabonné doo fa deseti benn nit ndax ñoom ñoo abonné ci yow il faut nga wàcc te xam ni doo dara c'est-à-dire man mënuma comprendre yenn arrogance ak yenn rewoon day quoi yow mataloo say kayit mais attends mataloo ñu dindi la comme ni ñu dindee say morom ñu mataloo nga taxaw di wax lu la neex quoi mel ni teg sa bopp foo xam te ni nekkoo fa il faut nga revenir sur terre gars yi bi ñu nekk ci opposition Pastef El Malick bu woote woon live Facebook des milliers de personnes dañ koy seetaan bu leen neexoon duñ ci benn site parce que au début Pastef amoon na ay jafe-jafe pour dem ci télé ak rajo yi moo la ñu créé seen ay médias bopp avancé xeex